ñu ngi ziar ñep ñu nuyu ku ci nekk turam ak santam di ñaan yàlla jàmm fekk ñëpp fa nu nekk di wax ne li Youssou Ndour wax rek bu kii danoo bare wante tamit bu kenn nangu ñu xoxotal la tey nag dinaa def loo xamante ne tàmm ma koo def ci live moom mooy di jël feuille di lire ak di xool pour mën a expliquer ñëpp xam nañ ci li may wax parce que tamit ay mag la nekk ay nit di réfléchir yàlla may ñu kàddum ñu war a mën a wax ci loo xamante ne am na ñoo xamante ne leeru leen fi may démarré mooy que ni nee nan PV-wu gendarmerie dafa génn man daf ma def reetaan man te dinaa leen wax après lu tax mais balaa may wax lu tax damay njëkk ñëw ci première fois bi nu dégloo ndaw si mooy jour boobu mu wax Amy Diop la tudd ki tudd ci PV yi Ndeye Khady Ndiaye mi ngi tuddoon Amy Diop ci première fois bi muy génn ci boobu dafa ne institut de beauté professionnel la yor bu li may wax ni yëpp mën ngeen dem dégluwaat audio yi da ngeen koy dégg parce que man du ma sos du ma inventé te du ma bokk ci ñoo xamante ne dañu bëgg jël benn affaire bu tudd mensongisme bu ko créé pour mu nekk idéologie politique après ci institut de beauté professionnel la wax ok maanaam dëgg la ndaw si mooy comme li ma waxoon ci live bële passé am na agrément mais waxal na boppam ban agrément la am institut de beauté professionnel mu ne deux types de massage rek lay def deux types de massage yi après dinañ leen ko wax parce que moom waxal na ko boppam moom moo waxoon tamit ne Ousmane Sonko bu ñëwee dafay toog musul tëdd mu ne benn jour Hadji Sarr am na ku mu woo ne ko moom mooy maasé Ousmane Sonko léegi moom bi xelam dalulee mu daal di am kenn ku mu ko booleel pour ñu def 4 mai jour boobu moom jour boobu nekk fa woon parce que dafa am doom ñu ngi koy ziar di ñaan doom ji mel ne sunu doom yi ñun ñëpp di doxi soxlaam incha allah prématuré la prématuré yaa ngi sant ñu ngi dox nan ñaan moomit xale bi bokk ci ñuy dox ñuy doxi seen soxla yëpp après am na foo xamante ne mu ne bi Sonko génnee Sonko si 22h la dugg ci kër gi loolu la wax moom ndaw si première kii woon Sonko moom nee na 21h avant 21h la fa ñëw ay 21h ak quelque mu génn léegi moom après mu ne Hadji Sarr am na ku mu woo pour mu ñëw jël si ko oto bu ñuul la gis benn 4x4 bu ñuul kookoo ko yóbbu te avant mu koy muy dem moom nee na foofu dafa ëmb man nax nit ku ëmb dinaa la bàyyi ngay dem te du ma leer ci loo ëmbee ak yooyu yëpp te jëkkër ji la ñuy dem léegi ci Pape Alé li mu wax ci contradiction yi balaay loolu ci audio boobu di ngeen dégg muy wax ak ki koy interviewé am ku sone mu ñëw ne kookan la jàppaleen loolu bu baax parce que kookan la boobu ça veut dire que ni kër gi bu nit sonee doo ko gis nanu jàpp loolu bu nit sonee doo ko gis te jëkkër ji nee na Hadji Sarr moo daan dem di ubbil Sonko tout le temps nit koo xamul amoo numéro téléphone am xamoo kañ lay ñëw ndax mën ngay daw di ko ubbil li may wax ni yëpp na ngeen ko vérifié na ngeen demaat déglu première audio bi ndaw si def di ngeen dégg mu am ku sone moom mu dem ne kookan la ak bi muy kii xale bi bay waa ji naan ko bul dóor xale beeg yooyu yëpp léegi dañuy dem ñu bàyyi loolu ci Sonko li mu toog di wax du ma ci xool parce que dama toog seetaan ko li Pape Alé wax tey laa jël bind génne ay erreur ci erreur yi muy wax moom Sonko moom bi mu toogee nee na 21h la fa dem benn ñaar Sonko dafa ne nee na damaa yor 2 armes ça veut dire que ni xam na ne dem na fa loolu kenn weranteetu ko après mu bañ viol bi ça veut dire que ni kon bu fekkee am na lu am du viol la tey ñu ngi déglu waxu Sonko mu wëlbatikuwaat moom Sonko ne machination la ci 48h même pas bi ndaw si waxee Sonko di ko jéem a défendre parce que ndaw si da ko doon défendre Sonko moom aay na ba aay ba xam ne machination la bu jóge ci Macky Sall ak ñi mu àndal waxul sax ñi mu àndal Macky Sall la wax ok ci même pas 48h léegi damay laaj rek Sonko kañ lañ ko mës a tuumaal sa ëllëg sa wala ci guddi gi teful live wax ndax mës na am bu mësee am ñu génneel ma ko ñu tuumal Sonko ci lu toll nii génnul ci saa si def live ñu jàll ci Sonko ñu nekkaat di dugg ci yenn détails yeeg yooyu yëpp yu mu wax te amul parce que ñun ñëpp xam nan parce que fii beauté lañ kii lañ fi wax beauté ñaari type de massage
ok mom ci salon bobu la doon faje mom mo xam jangoro mo xam febaram salon bobu la gis ne meun nañ ko fa faj bu nu fatene ñi wax ne nan aji sar 4e la yam ku yam 4e kon meuno fi jang yene technique de massage yo xamantene ci domaine médical ak paramédical la bok na leer ñu avancer ñu tek ne parce que tay du personne sonko limu wax mo ñu ñor ñun wax ay fée lañuy top ay fée rek pape ale daldi jël ben PV ou gendarmerie supposé parce que pape ale ko ko xam xamne bamu commencé di wax ba légui pétrole bi mi ngi won ci biir live na ba tayi musul andi ben preuve yi muy wax yépp ñom sonko di wax lay wax ya khalifa sall di wax lay wax ak keneen ak keneen ma bëgg tamit ñu xam ben affaire ka bi du kaaw khalifa sall khalifa sall dañ ko tuumal ne da nga jël ay fausse facture am fa ñu ci wéranté ba yoon gis ne khalifa mom mo togn karim dañ nako kay léral ba légui amul affaireu meurs wala affaireu da nga mbacc ma fayu affaireu sénégalais ak sénégalais ka bi nak Ousmane Sonko la un sénégalais bo xamantene bu ne lambda la dañuy togn suñu bop mais citoyen sénégalais lambda la comme ñep d'abord après yalla def mu dugg ci politique kërën kërën ba nek député Adji Sarr nek citoyen sénégalaise lambda yalla def muy kërti kërti ba dem ci ben salon de massage ba dajé fak Ousmane Sonko ñu sékk ay massage ak yenen yo xamantene duma ci wax ok légui ñu dem ci pape Ale pape Ale néna PV bi mu yor bu gendarmerie la man limay ñëk jaaxal moy PV gendarmerie ci en tête bi amul ben logo gendarmerie déjà lolu c'est un de deux pape Ale fan la mëna jëlé PV gendarmerie ok pour ñu def ben genre lu gatt yag nañ fi gis ay faux documents yu ñu génné né Macky Sall moko signé ministre de l'intérieur moko signé ministre de l'éducation moko signé té ñoko daan def ñëp moy ñi daan jaxassé dëkk bi moy ñi jaxassé waat ni tay ba yëkëti sen ben genre PV bo xamantene dañ ko def basé wu ko PV bi dañ ko basé bok ci waxtaan Ousmane Sonko yëpp té étape par étape dina leen tégal ben bu ci nekk ngeen gis ko pape Ale journaliste la mën na né awma duma joxé sama source wala dara mais li bu dé du PV original bi gendarmerie warna fexé ba pape Ale génné ko parce que dañu dem togn gendarmerie gendarmerie du pour ki ñuy tuumal du ki tuumal gendarmerie c'est la gendarmerie nationale sénégalaise ñu nekk depuis des années di ñu aar ci lu bëré ñu ngi ci frontière ñu ngi ci yoon bi ñu ngi ci tal bi ñu ngi ci air bi ñu ngi ci ngelaw li ñu ngi fu nekk ñu ngi ci ndox mi toujours ñu ngi jéema aar di ñu sam kon c'est grave bu dé PV bi mu yor du PV gendarmerie il doit être poursuivi amul journaliste amul dara parce que légui dafa am ben problème bu am depuis des années ma ngi wax ni journaliste yi ñu ci bëré ñom ñoy yak Sénégal té c'est vrai ñom ñoy génné lu faux ñom ñoy wax lu faux té bo leen xolé li ni même personne ñoo ci wax ñi togn policier bi nu door brique bi ñi wax yenn détails yi ñi mbalak té en fin de compte bo xolé mom moy ñi contre nguur gi mais ngir yalla contre bu amé am nga droit contre bu élection amé nga wonen da nga contre li sénégalaise la bu tuumal sénégalais sénégalais bi war ñew fexé ba wone né mom dañ koy dañ ko togn su boba yon dal ci kaw sénégalaise bi bu dé sénégalaise mo am deug yon dal ci kaw sénégalais bi nan démarré fofu légui ñu ñew Ousmane Sonko dafa né SMS nan ko gennel SMS après ci pape Ale PV bi mu yor ñu né Adji Sarr a reçu un SMS qu'elle a supprimé yor na SMS bu mu supprimé kon SMS ken mën tu ko gis mais nak bu nu faté ben affaire man déguma fenn fu Adji Sarr waxé né Ousmane Sonko daf ma envoyé message man appel la dégg bi ndaw sédi wax wa keur ndaw ci bi ni wax ci salon ba man appel la dégg musuma dégg SMS ci Ousmane Sonko la ko déggé après mu né Sonko lui a da ko imposé pour ñu sékk sinon mën na perte ligéyam effectivement Ousmane Sonko bo leen déggé ben jour ci affaire 94 milliards yi bo leen démé dégglu audioom ba mu toggé ak famille bi dafa né leen fi ñuy dem ci lijeenti xaaliss bi ñoñu xam nañ ma lolu menace la amna yuma yor ci ñom xamna fi ma leen mëna jaar audio yaangi fofu dem leen ngeen dégglu ko kon fofu mëna am possibilité mu wax ko lolu né ko bo bëggul lima bo deful lima bëgg mëna fexé ñu dakk la mais batay dañuy douté woruñu mais dañuy joxé ñaari deux poids deux mesures légui ndaw si néna Sonko da fay ñew lu bëré mais Sonko jaar na le 21 janvier jaar na le 31 décembre jaar na le 11 janvier jaar na le 2 février pourtant jamono yoy yeb de ñun ñep Sénégal ñu ngi naan respecter la distanciation porter vos masques corona bi di gëna yegg
batay ñu ngi à plus de 700 et quelques presque 800 morts lañ jëm mais ana société civile bi doon wax ci ni dé ci geejgi né ñu ngi nek di wax corona bi waxu ñu ñooñu tay ana société civile bobu luta waxu ñu ci corona bi ñuy wax ci dama tuuma lak tuuma looma ba paré ñuy wëlbe ci ko dem di séti kenn bayyi kenn melni que ni société civile bi dafa am parti sénégal bu mu bok ak parti sénégal bu mu bokul bu dé société civile parce que yag na wax né société civile ak activisme amul sénégal la preuve ñu doon yoxu maître Elhadj Diouf violeur violeur buñ doon société civile tay dañuy taxawat yox Ousmane Sonko violeur violeur ñu avancer ñu dem ndaw ci tamit dal di ne mok Ousmane Sonko sekk nañ te ken jëlu ci lo xamantene mën nga moytu pour bañ ci am fièvre manam il faut ñu rafetal wax yi parce que ay talibé lañ tamit ku comprendre nga lak nek sawet légui message bi bi ko patronam néna message bi mu envoyé won aji lundi la ko envoyé au lieu de mardi le premier bok astaghfirullah au lieu du 2 le premier ben arabe mo fa don ñew pour massé wu mu envoyé ko message bobu la aji jël envoyé ko ki ñu wax Ahmed Sidi Mbaye koku tamit dina ñew ci mom amna fu pape Alé Djoumé tamit di wax ci le 1er février bobu mais mom message sonko la fa wax tamit té gendarmerie bu ñuy bind du ñu joom ci dal ñu continuer dem légui Ahmed Mbaye bobu Sidi Ahmed Mbaye néna dañ ko yobbu dañ ko wo gendarmerie lacc ki ko diko déglu li adja sa adji sar moko wax ci gendarmerie d'après pape Alé Sidi mu ne mom xamna adja sar liberté 6 lako xamé wétu kërëm gi mu dëkk néna jouru affaire bi mom ñewna ci alentouru salon bi mais duggul deglu len bu baax néna duggul jëkëru ndaw si dina wax né sidi mi duguna ci biir kër gi mais après jëkër gi dina ñew ci mom néna mais duggul ñu ne ko yow no def bay dox ci heure cour feu bi mu ne ben avocat motax mu mën di génn parce que moko bolé ben médecin amna avocat tay bu génn ne bu ko kenn duggal ci touram ak yoy parce que dañu waxon touram ñi takal rek ba tay moy ñi bind di jaxase tay amna yu bëre yo xamantene bo dématon diko sét Facebook ci lu concerné ñom ci lu négatif ci ñom effacer nañ ko mais amul problème ñu ko ne dem légui bimu waxé lolu ne médecin ben médecin motax mu mën di génn fekk Adji Sarr mom d'après ndaw si dafa né Jakarta moko wara jël ci bimu ne ko dafa ëmb yow nga yor xalé bu jigen bu am 20 ans mu nekk sa biir kër yow nga ne da fay fanan d'habitude mu wara génn ci couvre-feu and ak Jakarta nga wara d'accord bay ko mu dem lolou téna xel ko xamantene day massé ñukoy fay mu lay jox ñu continuer dem ñu ne ko après néna ñu wowat benen jour Sidi Ahmed pour laaj ko ay détails danaka parce que kon gendarmerie mënon nga ko laaj yëp ci benn yoon bi ne ko nax aji da la contacter pour te dire que sonko dina ñew mu ne dedet mu ne ko mais naka nga def ba xamne mom da doon sekk ak mom diko forcer te waxo ko yow nenañ boy bi ne wala Ahmed xeyna moñu mak sa Ahmed Sidi Ahmed Mbaye ne mom dafa doon bañ mettre en danger vie wu Adji Sarr ñu ne ko ok ñu ne ko da ngay politique mu ne len dedet mais man jarbaatu Maodo Malick Mbaye la xam nga da ngay politique yamal ci dedet lutax nga wara wax turu kenen kokku même bu day politique ken laaju la fi ndax sa papa nu mu tuddu señu yaay ak sa tante ñu continuer dem ñu ne ko yow lo sex ak adja mu ne len adja yalla mo def ñu xamanté melni frère ak sœur lolou moy Ahmed Sidi ñu dem légui ñu dem nak ci ndaw si diko gendarmerie légui déglo moy borom salon bi néna mom ben yon la mësa wax ak sonko moy bi sonko ñëw di laccé renseignement ci salon bi comme par hasard ben yon la mësa wax ak sonko comme par hasard néna jotna massé sonko ñaari yoon mais nit bu dé yoy borom salon bi nit ki ñew taxaw nga war ko massé di ngeen nuyo waxtaan mom néna ben yoon la mësa wax ak sonko déglu leen fofu benen après néna sonko mi ngi fay fréquenté depuis plusieurs mois 1 an sax la wax après ci fi mu wax plusieurs mois ba tay ben la parce que 12 mois moy 1 an amul ben problème mais nak bu ñu nax nit ñi parce que plusieurs mois mëna nek tamit 3 mois wala 6 mois mais 1 an waxon nañ ko mune amna ben jour sonko dafa genn sax massé ba paré dal di koy may 40,000 mom ci ko mësul waxal dal na ko yow nit ku bax la té mësu ñoo wax à part première fois bu mu fa ñëw di laccé renseignement wa
légui mune mom ma sene sonko ñaar yoon ok légui mune am jour bi sonko mu jey ñew mom nekul won ci kër ga aïssata ba ak aji sar ñom ño doon masé sonko ñom ñaar parce que mom xelam dafa commencé won té ci aji amna ci droit parce que mo nekkon ci biir kër gi xeyna amna lu mu gis lu ñu gisul ñun ñi fa nekkul won légui néna fofu mu da sila aji bi sila aji ok aji sar waxé aïssata ba mu laak ko ci sérer lolu amet ay dara moko wax pap ala tamit wax nako mu laak ko ci sérer pour mu génn bayiko ak sonko mu daldi génn légui nak néna après mu dégg waxul né aïssata ba mo dégg dé néna aïssata ba moko wax mom waxul lol ci enquêteur yi feulé feulé dafa né won dan ka wax parce que nekul won ci kër gi après mom mu né mu dégg nax manni wu waji génn na ñu nako waaw mu daan nako légui nak gaawantu génni ñew lepp ci téléphone mom déggul ndax manniw bu génn ça veut dire nañu dégglu ndax manniw bu génn na ça veut dire que dañ ko téé nak après ñu nako andiko kon dañ ko def ci pot wala ñu def ko ci mousse wala ñu def ko fenn ndax bu doon manniw bi dafa nekk ci ndaw si da nan ko génnal gaaw mais dafa nekk andiko ci li ndaw si wax ci terme mom ci pap ala lam wax ne mo yor PV bi légui mu ne limu mënul comprendre momit moy semaine bobu aji sar lamu doon lek yep residence mamoun la daan joge waaw xamna ali aji mom dafa jidou nek wala kana wara de nek ci wala kana ñun fekke wuñu xamuñu nak lool la mais pour wax rek ni fofu tamit nañ def attention parce que nit ki loy wax waxal li la concerner parce que man buma nexé ma wor buma nexé ma yor 100,000 da dem dugu frox tiaya buma nexé ma yor 2,000 wala 15,000 sek dem jindiko dara residence mamoun loolu man la concerner après néna mu wax enquêteur yi aji sar manipulatrice la déjà enquête bu lay laaj gendarmerie bu lay laaj boy commencé di wax ci kenn dana la hé ñun li la la laaj du mom mo wara décider du avocat du juge du dara mu né aji sar jënd na test grossesse da né paquet ba mini ni lolu ndaw si mom salon bi té légui tuddu Ndey Khady Ndiaye mo wax lolu ci PV wu Pape Alé après mu né ñom ñaari type de massage rek lañuy def tonifiant relaxant ku son ak ku bëgg relax muy 20,000 mu wax loolu fofu ci PV bi après néna dem na sax benen gendarmerie gendarme bi taxaw fofu di leen poser question di leen defal confrontation mom néna aji yow kan mo la fay pour nga yaq sonko un gendarme ne fera jamais ça gendarme mën na wéet ak aji laaj ko loolu mais du def confrontation ba pare di poser question aji naan ko ku la fay pour nga yaq sonko parce que xamaguñu kuy yaq ak ku yaqul dañuy laajte pour xam lu xew gendarme day laajte pour xam lu xew mais du conclure même bu pare day yëkëti dossier yëpp dem joxe ñay conclure ñu dem fofu légui légui après bi mu ne indil ñu ko nax ma néw bi génn indil ñu ko ñu yóbbu ko hôpital la wax légui foofu nee na mu ne dafa ne gendarme bi lan la ndeme xale bi ëmb la ma déclaré ci la ko gendarme bi waxee ñun waxuñu fi loolu daal ne xale bi yow ku la fay pour nga yàq foofu dem nañ fa nga ma leen di fàttali benn affaire propriétaire bi ka ñëwoon di wax ak moom première fois bi ci këram gis ngeen ne ubbiwul salon bi pour won ko parce que bu ko ubbiwoon xëy na dinañ fa gis ay produit yoo xamante ne produit massage la mais du pour ndigg ak yaram buy metti mais pour yaram buy tonifier ak buy relax loolu na ngeen ko jàpp ubbiwul benn yoon salon ba salon de massage fi côté bi mu nekk ubbiwu ko benn yoon ci première fois bi léegi nee na sonko mosul andi arme kon moom ça veut dire que ni même bu sonko toogee comme nee na moom sonko day toog buñ koy maasé moom mën na xam li nekk ci biir sonko ak li nekk ci poche sonko ak li nekk ci genou sonko ak li nekk ci cuisse sonko parce que arme mën nga ko takk ci sa genou mën nga ko takk autant pour moi ci sa cuisse mën nga ko takk ci sa mollet mën nga ko takk sax laa lay wax ni xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof fi nga xamante ne cheville ba fa la nekk sax mën nañ fa takk arme kon moom bu nee sonko mosul andi arme ci salon bi kon moom dafa gis sonko nu pour wax bi leer parce que même tey
boy jaar ci ki boy jaar ci rayon x ci aéroport yi dañ lay lambatu bu dara lu len jaaxal soné ñu na taxawal ni mom nak sonko sol na yéré wala sol na tuway dindi yérém mom mu xamné sonko yorul ben arme koku tamit nako ci nek xalaat légui néna mom toujours mo daan ubbi sauf 2 février bob mo daan ubbi bu sonko ñëw mo daan ubbi buntu kër gi sauf 2 février bob mën na nek parce que sank buntu kër gi néna len dañuy soné nga ñëw ubbi néna sauf 2 février bob parce que nekku fa won fofu lolu tamit néna mom jëkkeeram mom da doon bi muy soupçoné sonko ki Adji Sarr ci la bol ci lako bolé ak Aissa Touba après mu né jëkkeeram tamit da doon soupçoné Adji Sarr ñu dem légui ci jëkkeer ji la wara ñëw parce que jëkkeer ji momit waxna mais bala may dem ci jëkkeer ji comme ñu ngi won wax Aissa Touba légui Aissa Touba biñ ko déglo mom dafa né 5 kilyar le mësa massé néna xamé na Ousmane Sonko néna dégg na len bi mu génné dégg na len ñuy wax ñom ñaar mok Adji Sarr ci biir cabine bi cabine de massage bi néna le 4 février lan len tek mok ki ci ki wu Pape Allé PV Pape Allé lay wax batay néna dañu tek Adji Sarr ak Aissa Touba gendarmerie section de recherche di len defal confrontation mu ne ben instant gendarme bi genn ak ñep mu am kenn ku ñew ku tuddu kenn ku ñew ne ko maman waro won genn ci cabine bi koku nonu muy wax ku ñuul ku ngandé ku ni ñeneen ñi mom lañ bëgg ne mom moy waaji ñu won feulé mais gendarmerie dinañ xam nak am nañ ko tuddu Ahmed Sidi Mbaye ou pas bu dé koku nonu la tuddu dinañ ci xam dara néna en serrer aji dafa ne ko lutax dal di koy proposer 100,000 francs mom mu bañ légi nak ñu dem ci jëkkeer ji néna jabaram dafa hospitaliser depuis le 31 décembre parce que dafa amone tout tank bo xamantene dafa ñew prématuré à 7 mois ñu leen di ma saoudi ñaan yalla xalé bi guddu fan am ndé ak bay légui néna Adji Sarr mo doon massé Ousmane Sonko mais néna Adji Sarr jëkkeer ji moy wax jëkkeeru ndaw si néna Adji Sarr tout le temps da daan laccé sonko kañ lay ñëw sonko kañ lay ñëw sonko kañ lay ñëw di melni ku rakaju d'après Pape Allé ña ci PV ou gendarmerie bu section de recherche de la gendarmerie OK légui jëkkeer ji sax néna da daan aji ki aji da daan gawantu say Ousmane Sonko ñëw moy daw ubbil ko yeena ngi dégg jabar ji néna mo daan ubbi chaque jour sauf jour bobu le 2 bobu bimu fa nekkulé jëkkeeru ndaw si mom néna Adji Sarr mo daan ubbi chaque jour bu Ousmane Sonko di ñëw moy daw di ubbi ma am feneen fu may dellu ci ginnaw ci Aissa Touba ci lu mu waxoon mom néna jour bi Ousmane Sonko ñëw di soné Adji Sarr dafa ne ko demal nga ubbi mu ne ko nono demal ubbi man dama doon maasé léegi dama son si la Adji Sarr jóge dem ubbi kon Adji Sarr mësul njëkkante pour ubbi ay buntu parce que nit du soné nga naan nit demal ubbi ma pare yow nga doon préparer sa deal jëkkeer ji nak néna Adji Sarr mo daan daw di ubbi chaque jour légui yow boy lacc nit chaque jour hein di cialli cialli di lacc nit xamni nit ka nga ñew yow di nga yoni nit pour mu ubbi hmm nañu déglu bu baax rek li jëkkeer ji konné di wax après néna Adji Sarr jour bobu bis son ko démé da ko annoncer né dafa ëmb légui mom néna gis na ben waay jo xamantene da doon nekk di wër jëkkeer ji moy wax dé ben waay bu am corpulence bu teint noir moy ki nu bëgg wax Ibrahima ok Sidi Sidi Mbaye Ahmed Sidi Mbaye mi ñuy wax moom la jëkkër ji bëgg wax fii di rôde autour de la maison 20h ba 21h muy rôde kon moom tamit xam naa dafa am caméra yu nekk ci mbedd mi wala moomit mu toogoon ci mbedd mi di xool waa ji muy rôde ok ñu continue dem nee na Aji daa di koy remettre 50,000 moom jëkkër ji ne ko Sonko moo fi jaar te Sonko nee na amul xaalis 20,000 lay fay bu leen fàttine Sonko amul xaalis may na borom salon bi 40,000 ne ko da ngaa baax te ba tey Sonko amul xaalis léegi nee na mu ne aji ne ko damay ñibbi mu ne ko nooy def ba ñibbi mu ne ko moto Jakarta moo may jël si moto Jakarta ndax dina daw 21h ku wër fa may waxaat xale boo xamante ne sa kër lay nekk yow nee nga fa lay fanaan d' habitude
ndax ding ko bayyi ci cour fa muy genn 21h di dem moto jakarta diko jël ci te mu ne la dafa eumb koku responsabilité waji la par rapport ak la pap aligna wax par rapport ak pv bi mu wax ne section de recherche bu gendarmerie nationale sénégalaise mom moko jox moko bind mom mu fexé ba jot ko ñu continuer dem jëkkeur ji neena déggul ben bruit bi bi Ousmane Sonko ak Aly Sarr nekké may wax ben wax bu gatt parce que bëggutuma won wax ci affaireu viol parce que moment té bi may wax ak yeen yalla xamné né ñun ñi yëp di wax amu ci kumu worul né Sénégal amul kuñ fay violé moment té bi ni moment té bi may wax amna ño xamantene xeyna ñu ngi sétane sama live bi dundu nañ viol pendant des années sen biir kër wala sen koñ moment té bi may wax amna ño xamantene ñu ngi soga am fitu dem wax viol yu ñeen defone il y a 10 ans il y a 8 ans il y a 15 ans même bu dé ben yoon moment té bi may wax na ñëpp xamné waxuma la sa xarit bu jigen ngeen di sékk ba ben jour mëna la tay bëgguma nga insister viol la sa soxna bi nga xamantene da nga dem ñu may la ko ci farata amna noy defé ak mom mu ne la arrêtel wala bëggutuma nga continuer viol la kon Sénégal bu ñu banaliser viol nan xam lan le viol di tekki ci viol bobu nak dinañ ci delu ci luma cey delu c'est mom moy pour wax ben wax bu gatt étape par étape ñu retourne en arrière ci Ousmane Sonko ci ben cas bu fi amone Ousmane Sonko ak Mansour Faye Mansour Faye ne Ousmane Sonko ñew na bureau Ousmane Sonko ne Mansour Faye musul ñew sama bureau après bi ñu démé ba mu lér ne Ousmane Sonko mëss na fa dem mu né da doon piéger légui bi pa te calculer len ñaata temps la def ci digënté bi Mansour waxé ak bi Ousmane waxé mais bi pa ndaw si ki mom salon bi biñ ko ñëkke déglu il a fallu ko ñom Ousmane Sonko ñu tok comme damay wax tay mu lér man Émile kuma xam xamné xolal bamay génn Sénégal Ablaye Wade bok pour mu nek président fi la ko voterlé à l'étranger kon xaaruma dara ci politique Sénégal xaaruma dara ci kumay jox ak kuma dul jox amna ko xamantene tay dina tuddu turu muy Elhadj Sidy Niang yalna ko yalla yeureum xare ko aljana bi muy nek fi Milan nek sama mam nek mam ci man nan ma ñewal ci Karim am ben pa bu taxaw bo xamantene mok Ablaye Wade depuis ci kébé maire la ñu may xaar am luma ko wax pour jox ma ay terrain ak yoy ak ay affaire pour ma commencer wut ay nit pour ñu def ben genre coopérative ak yeneen xam nga luma ko ma père la ko doon wax ñepp xamantene ñi may waxal ñi nek Italy ñepp xamantene da doon ñew sama kër di fi fanan soxna mu dé mi ngi sétane da daan ñew sama kër di fi def ay jour manako père mu na manako affaire bi makki la da ngay ñew ci makki kon koku jitalul alal jitalul xaaliss Sénégal lañ jital ñi wër nak di wax né dañuy lek ci politique bi dañuy nos ci politique bi nan fexé ba sét ñi nek Italy ñu laccé dinañ xamné tay la gëna ndol manté nak tay la gëna mëna casse pour Sénégal jaar yoon ndax bu ma ndolé Sénégal la tax ma ndol ndax ab Sénégalais mo nekkon famay liggéeyé lepp luma def ci politique bi pour Sénégal mu dem wax ko depuis 2014 créé ay affaire pour ay Italiens di dem Sénégal ay Sénégalais yu nek fi nangou ko dem jox ko ben Italien bu nek Brescia ñu jël même tour bi limay wax ni nan dem vérifier yépp ngi ci internet bi té projet bi mo doon jël ay Sénégalais ay Italiens yu nek fi ñu dem Sénégal Sénégalais yu nek France def ko Français yu nek fofu ñi nek États-Unis nek Japon pour dëkk bi dox ñun Sénégal mo ñu intéressé c'est pas la personne de Ousmane Sonko qui nous intéresse Ousmane Sonko ban koy xol ba ñu gisé lu négatif ci mom dañu taxaw né gaay taxaw leen ki ngeen di xol du mom ki ngeen di xol lu mu mësa wax mësu fi andi preuve nama ñin ñi wax dem na ba tok ci plateau ne leen Ousmane Sonko buma génné les preuves man ma bayyi politique wala ma ba paré and ak mom amatul benen parti buy exister man leen buma génné les ben preuve ma and ak mom man xex pour Ousmane Sonko parce que man damay déglu nit damay suivre nit 2019 élection le 14 gannaaw suba la na ñi dugg xol 2014 février 2019 lan la bind dama né président Macky Sall dina gagner avec 58 et quelques pourcent ma def ko diagram ma sos ma bi parce comme ñom ñu ngi doon sos ñu bind ay tel deuk neena tel ki neena Macky Sall du jaar sax du jall sax pour dem deuxième tour ak yoy ma defar manit sama papier wone ne Macky Sall da fay gagner da di sos ci souf dama sos ma bind ne tamit li tel ñom ñoko def ñomit ñom ño def ki bi nu ngi waxate am na ñu ko tuddé dama énervé way sondage
Manelen sondage bi tamit néna Macky Sall moy gagner avec temps, Idrissa Seck moy jël deuxième avec temps, Ousmane Sonko troisième. Ma défar ko ci élection 2017 mané président Ablaye Wade ñu ngi lay andi Sénégal mais bo ñëwé do am lu ëpp 19 députés. Yalla def mo am 19 députés moment bobu Ousmane Sonko ma ngi doon xalaat mu am 4 députés ma joom mu am plus fort reste bama commencé joom nak ci mom moy ben yoon bobu à part bobu joomaguma ci Ousmane Sonko parce que dama gissone yaakaaroon dina am 4 députés mais nekata amna yenen sénégalais yu xamné ki du waji ñu ñëw 2019 ñu gagné élection. Mais lutax Ousmane Sonko bim né dano satch lutax gennewul sénégalais 2011 da saxo yalla nako yalla yeureum xarako aljana djiboka yalla nako yalla yeureum xarako aljana Macky Sall bumay lim damay djoum Moustapha Agnès ak ñeneen opposition bi yépp wala sénégalais yépp société civile bi ñépp djok duma la ci Ousmane Sonko parce que intéressé wuma moment bobu tamit intéressé wuma won xawma ko won ken gisuko fa. Mais bobu ñëpp jox pour lan pour constitution au Sénégal pour bañ ñu changer lo xamantene suñu ndariñ la ñun ñëpp 2019 bu doon dañu sacc élection yi doon na d'accord Ousmane Sonko génné sénégalais yi prouver né dañu sacc élection yi ñu génn ñun ñëpp parce que ñun en 1988 matu ñu won voter mais bokkon nañ ci ñi doon and di sanni di xex di dajé policier yi amna jour bo xamantene yegg nañ ba bendès fi nek BND légui ñu né fi ku fé pouf ñu tiré ku avancer ñu tiré bobu xalé lan di jangé Kléber ñi may wax ni amna ñoo xamné xam nañ ma nek man dama nek dirigeant grève depuis bama nekké 6ème secondaire dirigeant grève amna ñoo xamné gis nañ ma xam nañ ma ma nek 6ème secondaire badian mi gañu yalla nako yalla yeureum bi muy nek ci kaw bi muy nek ci kaw lycée 20 man ma nekkon fantôme bi heure buñ ko waré japp ba do mënutu ñu ñëw man ma wara génn ñun xam nga lu ñu gëm raay yoon xex dox ñu légui nak ñu dem ci kenn mom moy siré bi nek sen tv parce que man dumay déglu teus mais tay dama déglu teus bi damay teubli Ahmed Aïdara wax yépp parce que lolu yépp dafa bari ay détails ay ciuna efu ciuna yefu ciuna ay erreur siré néna objectif premier nguur gi yaq der bu Sonko yow no yaqé deru ko xamantene ba muy jog dem ci salon de massage yow yegoko no yaqé deru ko xamantene ñaata boy la Ousmane Sonko am man buma nekké Dakar lélé sax ben boy na ma grand kay ma dawalal kon Sonko mo upp boy koy dawalal ndax man buma demone élection yalla na am 2% Sonko amna ñaata presque 15% kon Sonko ñakul boy bu ko dawalal naka ngay yaqé deru ko xamantene néna digu ginaam day metti deug ba mom mo yek mom mo xam limu yek ci yaramam mais limu yek ci yaramam permettre nako mu meuna tok ci autom dawalal bopam ba yegg noté len lolu man duma ci wax ndax dawaluma ambulance buma febaré xamna nu may def pour dem siré momu daldi né gendarmerie mo waron déglu Ousmane Sonko effectivement gendarmerie mo waron déglu Ousmane Sonko mais gendarmerie dafa wo Ousmane Sonko ñepp xamné Ousmane Sonko waron na mëna dem bu ko gendarmerie wowe parce que gendarmerie waxna ko balé passé xamul kan moy député xamul kan moy ministre gendarmerie bo ñëw né ko damay ñëw plainte ko tuddu diw mom day jappé diw bobu que yeen ñaar yeen tolo ay citoyen ngeen nga défar plainte gendarmerie dem convoquer ko bamu démé diko convoquer si la avocat wu ñom bu Sonko daldi bind né ki député la gendarmerie yam fofu comme député la té dafa am procédure pour mu mëna dem pour ñu dindi immunité parlementaire am dossier bi day joggé fofu bu joggé fofu day yegg ba ministère kon gendarmerie yonam nekuti ci légui nak siré néna plainte bobu gendarmerie dako joxé dañ ko ci dessaisir mu dem ci procureur bi grand siré je vous respecte beaucoup mais demal nga xolaat li ngay wax Ousmane Sonko mo dessaisir gendarmerie sans que mu tay ko té Ousmane Sonko benn wax bo xamantene ñi ni sétlu wuñ ko néna mom ay bagage am paré na buñ ko jël sé mu dem pourtant gendarmerie jour bobu mu koy wo bu wuyji won gendarmerie amul droit téyé ko parce que dafa yor immunité parlementaire am té du ci section de gendarmerie de recherche bu colobane bobu la ñuy dindé immunité parlementaire légui ñëpp lér na ñëpp né assemblée lañ koy dindé kon fofu tamit lutax Ousmane Sonko demul mom moko xam ñun suñu yoon neeku ci mais ñun bu doon ñun wax na ko kéro dang ma tuumal du man boma joxé rendez-vous xolal dama lay andalel café Touba ndëkk la fa nak nga ñëw man la saay ndekego ma am ndekil dañ la xolal li ngay xol ma jog dem
kon nañu bayyi ni ñuy naxé xélu ni ñuy jaxassé xélu nit ñi amul kenn ku déssé zéro ku ñu déssé zéro ci dossier bi ba Ousmane Sonko ñëwulé ci la ci section de recherche di paré pour le moment parce qu'il faut mu jox ko ko ëpp doolé pour koku mëna bind ministreum ëpp doolé du sax ki hiérarchie la ñu jox ko procureur wara mëna saisir ministre bi non la démé parce que ministre bi rek mo wara mëna saisir assemblée ministre bi saisir assemblée légui ñu démat ci avocat bi may tuddu légui avocat Ousmane Sonko yi dem nañ ba bind assemblée légui man dama bëgg xam avocat yi ñom dama gënu wuy ji naka la ñu mëne yor preuve yi yi ñu laaj assemblée té dama gënu wuy ji yow il faut nga dem wuy ñu la saway dañ la accuser ci li ak li lo ci xam mais ñom dama gënu section de recherche parce que dañ ko bind ñu bind lettre yonne ne len ki mënul ñew dafa nek député légui naka lañ mëne ñom am document bobu ba dem assemblée am fitu bind assemblée avocat lamu sekh ak assemblée député mo fa am cadeau ministre bi sax bu ñëwé da leen di proposer politique bi mu bëgg def budget bi mu soxlo ñom ñokoy jox ñom ño am cadeau ñu déglu waat fofu ni ñuy nasaxalé nit ñi yegg nañ assemblée mi ngi yëkëti mais na continuer ci siré ba paré ñu yobul affaireu assemblée bi ci conclusion légui néna tamit procureur bi dafa def contre X rek pour tak tank Ousmane Sonko non procureur da fay def contre X xam nga lutax parce que da nu gis yenen affaire yu bokkat ci affaire bi yo xamantene du lolou mo yekati won ndaw si muy Adji Sarr viol moko yekati won mais gis nan ne est-ce que du proxénétisme mi ngi am fofu ci salon bobu parce que salon bi amna télé yu guéné publicité salon bi ba ci daw ñuy wax amna massage américain amna body amna ba amna nuru mané astaghfirullah yam fofu kon X bi mën na nek sax ño xamantene dañ doon dem ci salon ba parce que ëlëk bës bu ñu yëgé né salon ba amna mineur bu fa daan nek proxénétisme lay tuddu dootul nek rek fu ay jigen ak goor di dajé di def naka sadul nonu genre manam maison close bës bu fa mineur nekké di fa fréquenter day gëna graw ci mineur bobu lay wëlbeuti ku bur wax né état bu la bëggé taxal mineur la lay andil day jar sax koku nek majeur ñu défaral ko kayit yu bës tak mu am 16 ans et demi même bu amé 20 ans état mën na défar kayit état défaral na fi ay nit ñuy football équipe nationale état défaral na fi ay nit ñuy bëré ji ñu lay défaral passeport ci 48 heures kon état bu la bëggé sonal deug mineur la lay tagal état bu la bëggé song mineur la lay andil ñu joggé ci loolu ñu continuer toujours ci le siré di wax après siré mu né dafa am tamit ben sondage bu génn légui ñu gis ci Ousmane Sonko né fi ak 2024 mom la que ni way xex bi du sax fi xex bi France la kon ñu ngi yobbu xex bi France ma jël ben note pour bañ ko faté ci parce que man xel la ta mu waxé motax tay mom légui xex bi France la makoy laaj parce que Ousmane Sonko way dafa waxone ci CFA bi mais nit ñi nan xamné CFA bi Sénégal décidé génn ci ak yeneen dëkk bobu Ousmane Sonko xeyna commencé gul sax politique wala mi ngi soga am parti politique bañu d'accord bané dañ ci génn Ousmane Sonko day leuré day nax nit ñi comme limu tam def nan CFA bi dama ci génn dama li CFA na ñi ñëp dem laccé dem gëstu bu ñu laccé na ku nekk ku mëna lire dama nga xolal sa bop depuis kañ lañ wax né CFA bi dañ ci wara génn lutax génnu ñu ci ñi tay xeyna crise économique bo xamantene pandémie bi moko andi motax kon France naka lay xexé CFA bi ndax Ousmane Sonko loolu lay tuddu may def ben rappel ci ginnaw France binu bëggé éliminer xarafé dañ ko jaaralé ci président Ablaye Wade pour may ko 3e mandat yonné ko ay français ñu ñëw di ñu expliquer suñu constitution en 2012 ndax Ablaye Wade jaal na ndax France tek na fi Ablaye Wade nañuy respecter sénégalais yi ñun sénégalais yi voté nañuy respecter ñun ñoy tan président ken talaluñu président nay lèr ku la neex votel ko du ka tok deukam wala tok à l'étranger di votel moy décider kon lañuy votel wala kan moy nek président na lolu lèr bu doon lolu rek la wad dej ba xada fi joge libi dem barça yalla ko yalla yeureum yok léram kon mëno waron nañ fa mëna tek wad en 2012 kon naka lañ def ba France échouer ba maki ñew légui tay mu wax lolu mom siré mu waxat lu gëna graw mu né gaay dañu calculer né ral bol économique bi ci 2024 lay yexé légui moment bobu dafa am ño xamantene ñi tax ñu gagner ay votants lan
votant yoyu duñu ay politiciens nekkun ci ben parti té daño jox nop Ousmane Sonko mané ko wa mais votant yoyu xana 2019 daño démon congé wala dañ doon nelaw lutax démuñu voté ñu jall pour gaay ni ñu bëggé jël affaire bi pour politiser ko ma bëgg ñu wax ben affaire nañu fatalikou né li goor ak jigen ñoo sékk fimay tejé affaire bi mom moy wa pasté fi ñu ci bëré instant amna ñu leen metti parce que ñom xam nga ñu tuddé won Ousmane Sonko Seigne Ousmane mu sel mi man dé Ousmane Sonko moma gën nax man mom amna yo xamantene duma taxaw di ci wat né musumako def nax nek na jeune doxna li mo wara dox mais damay wax ben wax bu lèr ñu dégg ko wa pasté ak yenn journaliste yi dañu bëgg def seen xel né légui ki waji di Ousmane Sonko ak ndaw Sidi Adji Sarr sekk nañu mais bëgguñu ko grawal kon légui dañu bëgg jël sekk bañ ko grawal ñakkal ko fayda parce que Ousmane Sonko la légui nak ban diiné ban religion révélé mo jël ñaar goor ak jigen bo xamantene seyñu ñuy sekk sey takanté wuñu bok du soxnam ñu sekk sey ban religion ci monde bi bu révélé moko nangu motax buma gisé des fois yenn kilifa diiné yi di dem di séti Ousmane Sonko man damay tit parce que moy ku nek xam nga lan la ku ci nek nak boko défé yaay jël ses responsabilités mais kenn warul dem di fekk ci moy nit diko ci jappalé parce que boko ci jappalé ça veut dire que ni yow gëmato diiné bi nga nek ku nek nak mën nga djoum mais bu nit djoumé né ko da nga djoum mais bu ko jappalé ci djoum bi nak ëlëk mu def lu pire may wax ben wax bima deglo wa passé fi jotta genn yeb di wax ba ci El Malik nga xamantene won musuma ko suivre jour bobu la ko ma suivre mais dama décourager ça parce que jomay la done suivre nak mësna tok ci télé def débat en 2017 ñom ñuy jambat ay 10000 ak 5000 yu len état bi waron dello parce que dañ len ko dag manako jomay bu la nexé état bi rembourser la ba tagal ci pourcentage mais grawul dal commencé ñu expliquer mu ne ma état du majjal ma bëgg len wax ne Grèce dano majjal jamono yoy limay wax ni yagna ay 2004 2005 2006 crise Grèce crise grec ba 2012 2013 ñu ngi don am ay problème ñuy majjal sen bir far ñu ne ma do waxat ci émission yi ma nopi grawul man talibé la mais tay 2019 2020 asafour la 2021 ñaata état ñoo majjal motax basirou la dan suivre mais dama tok deg mu ne 300000 ki ne 200 fon ko ne 200000 ma tok deg kenen ki nu mu tuduti biram mu tok ne ci temps d'heure lan amé 125 millions kenen joggé fa lé ne ko ci 1 mois la ñom ñep seen biir ba tay légui nak ñom seen biir ñu ngi waxat naan bu dé ki dina am ñu ngi waxaté bu dé procès dina am parce que dañuy négocier ñom instant yi xam nañ né waji dem na def naka sadul nonu nak comme limay wax rek nak violé na wala violé wul man sama yoon nekku ci nak fekkewuma parce que man sama diiné amna luma permettre amna lo xamantene buma ci wax day fekk ma fekke mais lima fi wax ni yépp lu ay nit wax la ma gennel len ko ku ci nek jël xalaatam xalaat légui nak nax moy dañ ko wara daganal Sénégal nax ben nit bo xamantene mom rek mo tax ni jog len nit ni jog dem di xex parce que moy la dafa baye ay soxnam dem mom nonguna ñi ñuy bëgg gëm lo ne légui lolu grawul dañ légui dañ mo bëgg dañ ci tek viol pour mën ko yak carrière politiqueam mais xam nga luy di nit viol nax carrière politique de entre nous Ousmane Sonko ban carrière politique la fi am dafa dem élection nek plus fort reste demande élection am 15% djel 3e mais Idrissa Seck dem na élection djel 2e demande élection am 7% même nous président Macky Sall mo fi dem élection ben yon djel ko di gagner bob ba legui kon nga wara yakal kan moko wara yakal politiquement ko xamantene ay nitam ci bopam ñu ngi koy commencer wéddi parce que man dama ci bari ay xarit parce que bu lum leen wax duko génné lum leen wax duko génné té ci li lañu xamé né sa way nekaté da daan neubatu def yo xamantene diiné nanguko lenen ak nanguko waxtu mala ko bëgg jité mais est ce que xam ngeen lan moy njit yow nga génn ñu jox nga gagné ñu jox la Sénégal ki yëp nga téyé ko ci say loxo as ndaw su la rom nga ciatal ko mais amna tuba bi amna xétu ndaw yo xamantene buñ la ko tégalé yow nan la signer boy signer do gis li ngay signer budé nonu nga mel do gis li ngay signer di nga jaay dëkk bi di nga jaay ba jaay seen wa kër te do ko yëp parce que gis nga homme d'état ci lu mu commencé moy comme li ma doon wax rek dignité humaine 1
nga am leadership parce que leadership bokku la nga jité équipe football sax dina am capitaine té capitaine bi nek leader kenen moy nek leader kon leadership dafa graw mo bëgg ñu xam ben affaire képp ku ci génn nax kenn ku démon di sét bané xam mo xam massage la mo xam ciuki ciuki la ak leneen lu ko ci neex mo xam da ko forcer mo xam da fa yor arme mo xam da fa yorul arme xam len ne dafa demone pour ciobré bopam demul won pour ciobré sénégal koku jarul génn bay nek di tal dara té na ñu wax ben affaire ku ci génn sa bop ngay yakal sa bop ngay ton cheikh becco ciuna epponi nit ousmane sonko té ay talibé la amone yalla nako yalla yeureum tek ko ci wettu seigne saliou mbake bako état du sénégal waré jël ci dako jël ci té du politique nañuy respecté sunu ay institutions ni ngeen def ba respecté ki demone di sét ay neex neexam ak di fajj bopam ci nam mu xalaté ni ma nga fajj bopam yeenit jël leen sen responsabilité té xamné sénégal ñun ñëpp ko bok ken mënu ko yaq ku ci genn di yaq sa bop rek ngay yaqal buñ la jappulé tamit bus ba ngay toj wala la ngay yaq yow ya fay demat ñinu jité dépassé nañ di dugg ci yenn boutique yi ak di dugg ci bus yi Ousmane Sonko dépassé na dugg ci yenn boutique yi ak di dugg ci bus yi la preuve kérok ba ngeen nekké ci biti ci biir kërëm la tok di gérer njabotam tam leen wuti lo leen def té lijeenti sen bop té préparer sen avenir Ousmane Sonko yorul avenirou kenn gis nañ ko fi ci yenen dëkk ak yenen dëkk actuellement fi crise bi tollu ku ci nekk sa bop nga tal dama leen di jox conseil de frère conseil d'ami même bu nu bokku li nu gëm amna lu nu bok moy Sénégal ku ci yaq la ngay yaq ñoko bok kuñ ci japp say sa famille ay son xeyna Ousmane Sonko dina fa ñew peut-être set ci la ben ñoon budé mën nako ndax da nañ ko jëli té da na dem wuy ji parce que sénégalais la comme man buñ ma wowé man Émile buñ ma wowé demuma wuy ñu jox ma convocation demuma wuy dañ may jël ci par force kon ñi doon wax né parce que awma immunité parlementaire kon ñu doon wax né Sonko dañ ko doon jël ci jour bo motax ñu doon télé télé xamuñu li ñuy wax immunité parlementaire la am kenn du ko forcer ci première convocation ak 5 ak 10 convocation tant que immunité parlementaire am teubul mais bu immunité parlementaire am tebe buñ ko jël ci wé buñ ko wowe ñewul dañ koy jël ci nonu la démé na leen gor gorlu ñu moytu Sénégal ñoko mom Senghor Diallo na fi ma taxaw fofu ñu ngi wax ay Mamadou Dia ay Lumumba ay Cheikh Anta Diop way way ñooñu lan lañ defal dëkk bi au moins ay idée lañu andi ci dëkk bi commencé doon liggéey ci dëkk bi doon def ci dëkk bi nekk am ay position yu ñu amoon ci dëkk bi mais dañ cey gis kenn ku ne génn leen parce que dama demone def salon dem massage génn leen ci xasse dëkk bi kon nak bu ñuy tëkkale ay nit nañuy tëkkale nit ñoo xamantene manam tëkklaabal nan xaw na no jëgante sax nañu moytu buñ ñu nax ñi dañu am ben objectif dañuy tok di sos nan nax nit ñi ba jël nguur gi musu ñoo wax dara lu ñu won nit ñi may wax ay pap ala ñane dañuy wax ko xamantene récemment fi nga andi fi nga am fi ay problème kenn déggatu la temps yépp Ousmane Sonko mi la joxone ki ba site ba nga ko ngeen koy wedd yena wëlbeutiku wa tok ba nangu ko bul contre nit ba wara yak Sénégal pap ala ñaan deug la yalla bëgg Ahmed Aïdara deug la yalla bëgg Mansour Diop deug la yalla bëgg ba paré nak may wax ci société civile bi xalé bu jigen bi nationalité sénégalaise la yor bo len joggé dem séti Ousmane Sonko waron ngeen jog dem séti xalé bi wala ngeen genn mënu len ko séti ngeen wax ci mom lu positif né xalé bi dé da ko jiñ wanté ñun soupçonné né amul pour Ousmane Sonko non lañ soupçonné né amna pour xalé bi ba kérok yondi atté lolu moy jox say nawle cër mais budé joxo say nawle cër wala ben parti nga jox dañ né deux poids deux mesures ci état kon nañ wax deux poids deux mesures ci yenn activiste yi tuddé sen bop activiste ak yenn société civile yi tuddé sen bop société civile opposant nak duma len wax dara parce que xam nga rek ñom bobu tam nañ ko bu ñu commencé di ñew sa kër xamal nañ ñu lay jaalé ndax dé nga dé ñi nga fa am la ñuy jëma récupérer ñi démon séti khalifa ño wëlbeuti ku wat ño ñëkkon dem séti karim wad après ñu dem séti khalifa ñu joggé ci khalifa ñu ngi séti nañ Sonko kon xamal nga Sonko gaay dañu ñew pour jaalé ci la ak récupérer say ki comme say militant comme na nga défon rek ba am 15% Sénégal dara compliqué wul lo gis nak dang koy comprendre bo téyé touti kon ñu gëna gor gorlu té may waxat ben affaire Karim lan ko topé won du ciobré bopam mom ak banéxam ak neex neexam
parce que nit meunay liguey comme ni khalifa don def di liguey djoum ci liguey ba lolou mu lal lu mu warul lal du won bané xam parce que ban ko wowe dafa né ma signé affaire yi mais dama don joxé khalis yi ci limu wax mais ñepp xam na né que ni dafa signé xeyna joxna ay nit mais Ousmane Sonko dafa dem teju ci cabine kon lutax nit ñi wara genn kan la mëna wax né dama ko don def ngir yaw kan ci sénégal yi genn la wax né la wara mëna taxaw tim né len dama ko def pour yaw bu kenn nongu né moy dafa dagan dafa bax kenn waru ko nongu julit catholique juif athée athée mom duma ci wax nak léru mais yenen religion révélée yépp gisuma ci benn bo xamantene amna fuñ ko daganalé kon nanu moytu buñu dox suñu mayen buñu jéma nax buñu xalaat lo né état mo bind plainte bi xalé bi ñuy wax né 4e la yam yow bo wolo sa yaram buy metti ba jox ko xalé bi kay war nga mëna wolu xalé bi ci bindum plainte même bu ko bindul nax fi ay maire yu jangul ay pa yu jangul ñi ngi yobbu ay plainte kuko bind ñom nanu baye xalé bu jigen bi ñuy marginaliser bu ko def ciaga mais ñukoy def ciaga sax ñu ngi lor sonko nax ciaga ku koy fréquenter lan nga wax len ma ap ciaga ku koy fréquenter lan nga yow sax ya ko raw parce que yap ngay jind yap nit ngay jind nan la ñuy moytu nan len gëm suñu bop nan len jital askan bi nan len jital sénégal waron nantal lenen heure bi Ousmane Sonko li yeb ya ko def nak nax ñi di xex mbass yow nga nek ci bëss bi ñi di xex mbass mi nga nek ci bëss bi faray tago ak yeen ñu déggo di ñaan yalla jamm sénégal ñu def ko ci jamm budé tamit nak unité parlementaire bi way señ Ousmane Moussel mi yaakar na né do yoni kenn demu défendre la señ Ousmane Moussel mi yaakar na né do dem dé boko défé rek ma xamné nak yaangi commencé nek gor nak gor bu ñëk bi nga rendez-vous bu ñëk bi nga raté moy bi la section de recherche woyé nga waron dem bobu moy sa rendez-vous dignité bi nga ñëk raté bi ni nak budé yow assemblée ngay xaar yaangi gëna wañi le peu de dignité qui te resté parce que ñoñu ya lé won défo len nawlé man kuma déful nawlé buma don xif bay dé duma tok sa bol di lek may dégg tamit El Malik momu don wax né Ousmane Sonko dañ koy xaar ci ndap mi wanté do ko fa du ci lek wa koy xaar ci ndap mi mamu yexi ci ndap li nga genn bayiko ñew bo fa gisé ay pep pep ciéb yu tax graw lekku ci da doon ñam rek kon ñu ngi dégg ñu ngi jéggalu té lepp lu ci luñ ci wax lu upp rek xam leen né dañ doon jéma défar ak léralal nit ñi mais du suñu ciobré du bëgg wax lu bon té du ñu bon ñu ngi jéggalu waat ñëpp di leen wax né que ni amna yenen yo xamantene sax dañ ko tepp parce que kon day guddu di leen ñaanal jamm di wax né que ni nañ fexé rek ba lepp ñu def ko ci jamm nak chaque jour nit dem wala chaque 15 jours nit dem tribunal nak viol ñu jugé ko bu togné ñu téyé ko buñ ko togné ñu téyé kaka togn wala mom mu porte plainte té tamit ñu ngi xaar plainte Ousmane Sonko ba légui wax leen ko 48 heures jall na comme yenen yu mu daan wax yeb 94 milliards 46 milliards fi mu jaaroon ba légui gisaguñ ko ak yenen ñu ngi jéggalu wat di leen taggu di leen ñaanal jamm jërëjëf.